Bonjour chers téléspectateurs, téléspectatrices de Jama TV. Soyez les bienvenus dans votre émission FEP LEP, dans une nouvelle horizon, et je vous fais découvrir une nouvelle entrepreneuse, une dame hors pair. En tout cas, c'est une de mes invitées, mais en dehors de cela, elle a un parcours riche, un parcours impressionnant. En tout cas, dinañ gis nit ku bees tàq tey ci seen écran yi. En même temps, vous allez découvrir benn nit ku leen mësul gis ci seen télé. Xewi Star la tudd, mais duma wax d'abord dara ci moom, dama leen di bàyyi moom mu commencé présenté wu pour ñu mën a xuus ci suñu émission. Aïcha maa ngi lay fay di la ziyaare bu baax di nuyu képp kuy seetaan émission bi di waa Jama TV maa ngi leen nuyu di leen ziyaar bu baax a baax di leen wax ni tur bi maa ngi tudd Xewe Ñaa ñu gën ma xam ci Xewi Star Beauté. Xewi Star nag ñu gën ko xamee ci lépp loo xam ne mooy liggéey salon maquillage ak greffage létt ak yooyu, mais nag xam naa dinañ ci gën a xuus gën a waxtaan pour présenter leen ko, ñu wax en profondeur yan activité ak yan activité lay def ci salon bi encore. Mais avant loolu Xewi Star man dama bëgg a xam kañ nga commencé exactement présenter liggéey salon. Salon bi ça fait un bail yàgg na trop parce que moom moo taxoon sax ma bàyyi sama jàng bi may def coiffure maa ngi nekk xale à l'âge de 14 ans bu ma ko fàtte sama papa dóor na ma ba sonn létt rek dama doon woo xale yi ci mbedd bi bu ma gisee modèle bu bees ma létt leen ko exiger ko seen bopp yi waaw mu ngi noonu salon yàgg naa ci trop sax. Passion bi nga am ci létt yi ak nga dem ba ubbi salon tey, est-ce que jotoon nga am tey ay accompagnement, c'est-à-dire am nga mës nga am ñoo xam ne dañ la financer pour nga commencer wala ci say propre moyen sa propre fond nga commencer tey? dama lay tontu foofu noonu parce que début boo gis day metti début bi metti woon na trop, mais maa ngi ciy sant tamit sama borom kër jàppale na ma bu baax poussé na ma ci bu baax lépp lu may nekk mu ngi ci wax dëgg fa yàlla jàpp na ci bu baax a baax a baax a baax. dañuy remercier sa jëkkër bu baax a baax di ko wax ni que bu góor yëpp meloon ni moom en tout cas lu bëri dina def changement. Gaarwaalewu ma kenn nag. Gaarwaalewu ma bu leen ma meree de. En tout cas dañ koy remercier bu baax a baax jàppat ko bu baax a baax ndax góor bu lay encourager ngir ngay liggéey dafa am solo bu baax a baax donc gën koo jàpp. di wax ni que tey dama am benn question tey xew dama ñëw sa boutique gis ni que. yemoo ci salon de coiffure kese yemoo ci maquillage ak ci greffage yi ak yeneen da ngay jaay ay saabu jaay saabu am nga bi nu mu tudd sax xamaam bi gis naa nga def xamaam bi ak beneen pot tamit savon bi tamit carotte bi pour éclaircissant. voilà ngay def say produits saabu di jaay en même temps nga nekk ci entrepreneuriat bi di entreprendre di liggéey badoo ci ànd ak jafe-jafe méttiwul trop li nga boole yëpp wala des fois loolu du ci ñàkk parce que tey boo defaree yow miy defar yow gëm nga li ngay defar mais pour clients yi pour ñu gëm la il faut que ñu utiliser ko première fois, mais des fois pour ñu utiliser première fois bi day métti trop mais su ma la insister ba nga jël première fois deuxième fois du ma la proposer yow yaay ñëwal sa bopp parce que savon yi day éclaircir en même temps su fekkee xamaam bi nga jël ni sànq boobu day réparer peau en même temps ñi nga xamante ni seen yaram yi dafa dëgër dina ko wàññi gome waale sa yaram bu dee mélange bi pour ñi nga xam ne teint clair la waaw parce que yàgg naa ci trop dama ko bëgg en fait. Ce qu'on peut noter dafa bëgg lu muy def ba pare daf ko maîtriser, c'est des choses boo xam ne ça a beaucoup duré et ça fait je vais dire des années parce que koo xam ne depuis à l'âge de 14 ans la commencé te mësul bàyyi mësul xaat di continuer di entreprendre di dem di def commerce savon yi en même temps di ci boole di def ay maquillage make-up ak consort greffage ak lépp tey xew ma bëgg a xam yow est-ce que ci sa salon kese fii nii déjà avant ngay yegg bu fekkee da nga def déplacement dama bëgg a xam est-ce que yow sa salon mën nga ñu ko présenter fi mu nekk exactement pour ñu fi xam. parce que salon bi mu ngi nekk Boune ci centre commercial Al Maktoum bi en face ci kaw boo yéegee première foo laajte salon Xewi Star Beauté dinañ la indi même ñiy jaay dox sax xam nañ fii. le fait que tey nga war a boole sëy bi ba pare teg ci di liggéey nan ngay gérer sa foyer ak sa liggéey.
sa néegu sëy nga war a doon jigéen bi sëy di nga togg di nga bale ak liggéey kër yëpp nga war a boole war a toppatoo monsieur tamit war ci teg tamit nga war a xëy liggéey tam yor sa salon yor say employé nan nga mën a gérer ñaar yooyu ba amul benn pression bu muy teg sa kaw. bu dee wàllum pression foofu dama lay wax dina sa xel dal parce que nekk naa koo xam ne ku ma comprendre la ku bëgg li may def déjà sax dama naan est-ce que nekkul moom moo ma gën a bëgg sax métier bi parce que des fois su ma nee sax dama sonn tey du ma xëy danaa noonu jugal nga xëy dem sa place nga toog kenn bañ la xamal dara te nit loo bëgg rek liggéey bi ça n'a rien à voir ak wàllu foyer bi parce que li ma war dinaa ko def su ma xëyee lépp lu ma war ci kër gi dinaa ko def ba pare doog a ñëw parce que même su ma fi nekkul am naa fi ay assistantes yoo xamante ne nii li ma mën nañ ko ba pare dinañ la accueillir ci anam yu baax daal. dama bëggoon laaj ci tey Xewi Star sa assistante yow yaay leen di former est-ce que daan nga def ay formation di former say assistante pour ñu maîtriser métier bi wala da ngay xool ñoo xam ne mën nañ ko ba pare nga ñëw jël leen pour ñuy liggéey si fii. non au début dama doon jël xale yi di leen former ba léegi arrêté wu ma ko sax mais des fois da nga ciy gis ñoo xamante ne nii maanaam dañuy dem ba dañ lay bëgg a teg pression boo xamante ne nii mooy loolu te gaa comme ki fi jógee sànq rek. awa moom fi la nekkoon ma koy formé ak yooyu noonu ak ñeneen ñu jaar ci man lu baree bari sax lii tey bu ma bettuloon sax ñoom ñëpp mën naa leen woo ñu ñëw def témoignage mais c'est la première fois ma jël koo xamante nii mën na li muy def ba pare xolam set na ci muy madame Ndiaye macha allah mention spéciale. En tout cas, chers téléspectateurs, je suis très ravie et je vais aussi faire un message. Je vais vous annoncer un message. Je vais vous dire que je suis maquillée par cette belle dame qui s'appelle Madame Ndiaye. Mais je vous annonce une bonne nouvelle. À partir de maintenant, toutes mes émissions, Xewi Star mi moo may maquillé mooy defar sama bopp moo may maquillé te en plus nag li may xaar ci yéen ñi di samay téléspectateurs mooy ngeen ñëw ci moom mais avant ngeen di ñëw ci moom foog mu leeral leen déjà dara xew. est-ce que yow ku déplacé wu ñëw rek nga def wala da ngay def ay déplacement ak yan genre événement ngay maquillé tam pour kuy def yan genre événement. tout type de maquillage lépp lu wàllu jëm ci maquillage coiffure pose cils ongle lépp laay def daal. donc lépp damay dem déplacement ku ma soxla ci salon bi aussi tamit su ma demee déplacement parce que équipe lañ mun naa wax ni équipe lañu parce que tey man mun naa dem déplacement teewul ça n'empêche pas que ku bëgg a ñëw ci salon bi dina ñëw incha allah ñu defaral la li nga bëgg. D'accord. Je tenais aussi à rappeler di leen fàttali ni que kii di Xewi Star ñoo pour yéen ñi ngeen xam ne da ngeen yor anytime mariage cérémonie anniversaire ak événement boo leen mën ci am ak nu mu mën ci toll ak peu importe le nombre de personnes bi ngeen doon tamit macha allah na loolu sama propre témoignage la gaaw na lool ci maquillage bi ak defar bopp bi donc du coup mën na déplacer wu dem foo leen mën ci nekk même ci sous région yi day dem ak foo leen ko soxla day dem déplacer wu fekk si leen yor na équipe bi elle est professionnelle ba pare li muy def tamit set na donc du coup mën na dem ba foo leen ko woowee peu importe événement bi ngeen soxla yow mi di mariage di soxla coiffure maquillage ak yeneen da la koy defaral donc du coup gars yi bu mu leen raw mais en dehors de ça tey moo war a ñëw dellu siwaat ci suñu émission bi di xam ne fépp lépp comme ni nga koy waxee tey nag dama dal ndaanaan bu mag a mag muy xew mais nag xew balaa ma jeexal sama émission bi je voudrais tey nga wax ma tey ci par rapport ak société bi des fois est-ce que doo taseel ay clients yu métti ay clients yoo xam ni dañoo xaw a difficile soit ci seen comportement wala boo defee dara ñu wax noonu ñun bëggee wuñ ko nii da ngay tase clients yooyu wala. waa xam nga loolu des fois du su mën a ñàkk. des fois nga am clients yoo xamante nii dañuy naan parce que salon dafa nekk loo xam da ngay toog jàkkaarloo seet. des fois ngay defar ak client nga ne ko yemala sa kanam gi parce que seetu bi da lay tromper. mais da ngay gis non fii kiiwul mais dama koy jéem a dalal di ko rectifier li nga xamante ni moom lay wax ba xelam dellu si dama ciy tombé si cas yooyu mais bariwul nag mais su ma ci tombé dinaa ko maîtriser wàcce sama kii xam ni man maay liggéey dinaa la defaral li nga bëgg ba yow boo jógee après yow da ngay apprécier. Je tenais aussi ma rappeler leen que savon yi moo koy jaay gis ngeen ci place am la nekk ci salon bi fii ci Bouna ci centre commercial bi mooy jaay Al Amin Al Maktoum centre commercial Al Maktoum savon hammam yi lay jaay pour ñi nga xam ne seen peau dafa dëgër mooy jaay savon yi en même temps am na savon mélange bi muy jaay pour les teint clairs ñi nga xam ne dañoo xees ba pare
donc lii nii pour ñoom la donc du coup day def lépp lu jëm ci cadre maquillage pédicure manicure coiffure lépp pour yéen ñi tamit yor seen greffage nga xamante ne c'est déjà dafa xaw a yàqu wala commencé am yenn problème yi da koy réparer defaraatal leen ko ba mu bees tàkk te en tout cas boo leen ñëwee am na accueil bu chaleureux bu ñu leen di accueillir ba pare personnel bi dañuy wane lépp li nga xam ne c'est le sens de il y a le sens de l'humour en même temps la politesse aussi parce que am nañ yar am nañ teggin ba dañuy wax ak yow ci dal dañ lay laaj ci say service lan nga soxla ban genre de maquillage li ngay sol et cetera donc c'est à apprécier donc man li may def comme ci sama émission damay dalal ay entrepreneurs yu mag ci dëkk bi di toujours di leen encourager di leen wax ni que dee leen def ni moom boole fulla ak fayda ak jom di liggéey parce que tey dine man dama am jëkkër waratul doon benn excuse boo xam ne da ngeen ci war a tëdd wala loo ci xalaat yow jigéen ñi nga xam ne dañoo jàpp ni que puisque am nañ jëkkër dañoo war a toog ci biir néegu sëy bi sëy kese et que li des góor ki la war ñi dama leen di wax ni leen ne comme ñoom tey nañ jàpp taw a bàyyi parce que lépp loo gis ci àdduna liggéey moo ma sa bopp dafa neex mun nga am jëkkër ju la comprendre mais teewul nga am soxla fajal sa bopp dafa neex nit da ngay indépendante daal man dama bëgg jigéen bu indépendante mais ñu takk nañ la nga toog ci kër gi lekk naan tëdd ça ne se fait pas jug leen ngeen liggéey incha allah léppay baax. le message est bien passé en tout cas kon yéen ñi jigéen ñi di sëy indil naa leen fi benn entrepreneur góor muy jeune pour yéen ñii di xale góor yi ngeen mu doon seen référence koo xam ne dafa boole étude ak entrepreneuriat di liggéey ba tey egg niveau bu mu nekk. maa ngi nuyu ñëpp ñu ñuy seetaan waaw man la Aw Diouf maa ngi dëkk fii Boune di dëkkandoo Xewista mu nekk nit ku baax macha allah ku mën li muy def mun métier am yite am yar am teggin am ambiance ci métier waaw macha allah ku dugg salon moom doo ko rëccu. te ci dafa tubaabe ko ñaanal gudd fan métier am wér gën a wér ba ci kanam a kanam di ko ñaan salon. waaw man nekk su may témoignage ci Xewista mooy métier am macha allah nit ku baax la ku am yite ku am yar bu la gisee na def comme boppam man nag élève am woon laa waaw sama yaay mu tudd bi teg ma fa ma bàyyi place am mais franchement nekk naa ba nu ma fi jógee dara mettiwu ma fi ambiance la ñu xam ka foore lu mu gis jënd lu mu gis jox ñu 31 bu jotee sax dañuy defar ba ñu très bien yëkkati yërëm jox ñu macha allah bari ñu namm dara. donc tey ma indi leen koo xam ne c'est une femme au foyer en même temps doon entrepreneuse di liggéey yor salon am donc du coup toujours pour vous dire que c'est une émission Fépp Lépp c'est toujours pour vous remonter le moral et vous dire que c'est possible de réussir fii nii te da ngeen war a jàpp taw a bàyyi et encore une chose Xewista tey looy tàggatoo ak nit ñi. di leen wax ni kontaan naa trop. avant tout yéen laay ñëkk a wax sax parce que déplacement bi gi yëpp vraiment ça m'a vraiment touché na ma trop di remercier monsieur Sène di ko wax ni wax dëgg yàlla kontaan naa si moom bu baax a baax di remercier sama yaay sama papa parce que dañ ci jàpp sama papa su ma nee dama feebar sax xaama tëdd tuuti non jugal nga dem liggéey samay sœur samay employé man en fait aw ma noonu daal ñëpp ma bëgg clientèle yi ku fi ñëw boo xasee ba dem danga may jàpp comme si que ni yow sa sœur laa maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di leen jox seen wàccuwaay di leen wax ne kontaan naa trop surtout waa Jaman TV macha allah. merci beaucoup chers téléspectateurs téléspectatrices du ma jeexal te fàttaliwuma leen ni que pour yéen ñi doon acteur actrice producteur ni que boo leen amee ay programme aussi daf ciy dem maquiller seen acteur ak seen actrice yi en tout cas di vous remercier bu baax a baax di leen wax ni que c'était votre émission Fépp Lépp à la prochaine.